bu dee am nga ko nag moom la gën mooy nga dem ci moom ne ko kat nga xasida nga ma tànnal mu jox la xasida sànkam waaye bari na kilifa yoo xam ne fi ne boo leen laaj xasida du ñu jox ay xasida de am na ñoo xam sax fi ne dañoo dem ba tàmbalee xeeb xasida yi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Mudu ma wax la ko tey gaa yu bari fi ne dafa mel dañoo tàmbalee xeeb xasida yi da ngay dem sax ci ñoom naan leen xasida laa bëgg di jàng ñu naan la am lu gën gaaw xasida loolu ku ko waxu dëgg xasida dara gënu koo gaaw xasida dara gënu koo màgg am na ñoo xam da ngay dem ci ñoom bëgg jàng ak xasida di leen ko wax di leen ci laaj ndigal ñu naan ñooy jox ay talsam wala ñuy bind seen i xawaatim di la ko jox naan la turu yàlla wi ci biir dee ko sikar bëgg laa bàyyiloo xasida yi Sëñ Bàmba yi bëgg dàq xasida yi Sëñ Bàmba yi te xasida yi jóge ci sirru ilaahi ak min nuuru ilaahi bàyyi ko ci biir jëmmi sama borom bi nga bëgg jël si xasida yi di ko dawloo gaay yi di ko dàqloo gaay yi ñu bañ koo jàng loolu képp koy def defoo la Sëñ Tuubaa bëgg képp ku koy wax waxoo la Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa daa bëgg kuy jàng xasida mi ndax xasida yi mooy loxo bi yàlla bi gën a gaaw ci jaamam ni xasida yi da ngay gis ne ba France ba Amérique ba Arabie Saoudite ba Makkatal Mukarram xasida yi Sëñ Bàmba yi nit a nga fay jàng defar kon loolu loxo bi yàlla dong ko mën ci jaam yi waaw loxo bi yàlla dong ko mën ci jaam yi te xasida yi Sëñ Bàmba yi mooy loxo bi yàlla ci kaw suuf muy fekk jaam yi ci roq yu xat yi muy fekk jaam yi ci roq yu lëndëm yi muy fekk jaam yi ci bëri bi yu teeng yu dëgër yi loxo bi yàlla boobu dugg foofu fexe ba xàcc leen indi leen ci yoon wi defar seen jëmm defar seen jikko defar seen xol loolu xasida yi Sëñ Bàmba yoo koy def waaye dafa bari gaa yoo xam ne boo demee ci ñoom bind tax jàngaloo xasida ay sëriñ lañu tudd doon ay kilifa ñu leen di tudd ñu borom yi barke te boo demee dina laaj ay xasida ay talsam la ñuy jox naan la xam te tur yi ci biir ko si kat baa ñu lay jox ay xeeti tur yoo xam ne kenn xamul tur yi lu mu doon kenn xamul tur yi lu mu doon mën nga jur ay at doo gis dara doo ko gis te xasida yi boo sellalee sa diggante Sëñ Tuubaa boo koy jàng benn yoon te aaju faj boo koy jàng benn yoon te am yaqin sa aaju ji la bëgg mu faju Sëñ Tuubaa da koy faj bu dee addinaa tax da nga am addina yu jàppandi bu dee yow mar xeeyama tax da nga am yow mar xeeyam jàppandi ndax Sëñ Tuubaa fii lay tàmbalee defar mbiri jaam ñëpp fii addina bii lay tàmbalee defar mbiri jaam ñëpp kon nañ bàyyi yi ñuy wax ay xasida yi boo koy jàng da nga ciy laaj ndigal sàngam ñu jox la ko wala da ngay dem ci xasida sàngam parce que xasida yi nangam ak nangam Sëñ Tuubaa bëggul woon jàng xasida yi du ko def te Sëñ Tuubaa mës ta toog naan xasida sàngam bu leen ko jàng mës ta toog naan sama xasida sàngam bu leen ko laal ndax dafa bëri Quran dafa nangam déedéet Sëñ Tuubaa wax ko kenn kooku Sëñ Tuubaa mës a wax sa maam wala mës ko wax sa baay génn Sëñ Tuubaa mës ko wax kenn Sëñ Tuubaa bi mu xasee bind xasida yi ci leeram ci sirrom ci mbóotam doo ko sànni àddina bi mu ko sànni àddina nag la ca noppi woon ndax xam na ni mooy jubal gaay mooy defar gaay mooy jox gaay loolu Sëñ Tuubaa xam na ko kon képp koo xamante ni soobu nga ci xasida yi di ko jàng boo amee sëriñ boo ci mën a digal conseillé ca ngay jàng xasida yi demal ca moom moo wax bu dee sab sëriñ la laa wax ak ku mën a doon laa la wax moo xam muy sa sëriñ moo xam muy benn sëriñ wala ab taalibe sax képp ku la woo di la digal ci xasida yi di la xeer ngir nga koy jàng yow jàpp ko gërëm del jàng xasida yi waaye képp koo dem muy ab sëriñ ak ku ko mën a jur laa wax ku ko mën a jur fu mu mën a bokk boo demee ci moom mu lay woyofal xasida yi sànni ko ba xamal dara macha allah am na solo loolu sëñ bi comme ni nga ko waxee rek jamono yi yaakaar na am na si ñoo xamante ni ci ñenn yi daanaka boo demee yooyu lan lay gëm la ni ma ko waxee rek ngay gis ñoo xamante ni sax maanaam dañu mel ni xasida yi maanaam dañ ko fi bàyyi demaat di yittewoo leneen lu mel ay turu yàlla ndax su ma jumul Cheikh Abdou Khadir radiyallahu anhu am na ko mosoon a ñëw ci moom ni ko daa bëgg nga jox ma turu yàlla waaye daa yëkkati xasida Jaalibul Maraaxib jox ko ni ko damanal laaj aw tur waaye jëmmangoo kon xasida yi daal képp ko jàpp sellal ko lépp loo xamante ni yiwu àdduna ak àllaaxira di nga ko ci am yaa na suñ baxo na ko wajaxal kitaab min sala yowm fawqa salaatin xubilat wasal kon loolu yaakaar naa jaamu yàlla bu yàlla nangu ba noppi la kon xam naa ne sëñ bi macha allah ñaareelu tomb bi moo nekkoon lool macha allah am na solo lool léegi kon xam naa ni dañ jàll ci beneen tomb muy xasida yi ki nga xamante ni da koy jàng te ànd ak yéene ju sell maanaam yan jeexital maanaam jeexital yi nga xam ne da koy def ci murit bi koy jàng waaw yooyu tamit bëggoon nañ ci ay ci maanaam ay nga defal ñu ay jàngat yu am solo ay leeral waaw xasida yi képp ku koy jàng la muy njëkk a def ci yow mooy dalay tàqale ak lu bon moom boo ci sóoboo di ko jàng la muy njëkk a def moo day fexe ba lu bon doo ko mën a defati yow xasida goo ci jël taxoo ko la muy njëkk a def ci yow sëñ moom moo day fexe ba doo doxati fu bon sa làmmiñ yi doo ci waxati kenn lu bon day fexe bu fépp foo xamante ni lu naqar yàlla amul day fexe bu fépp foo xamante ni suñu borom néew fa
doo fa demati loolu xasida yi njëkk a def ci yow mooy day dox sa diggante lu bon ba noppi day raxas sa xol da ngay am leeru xol day am leeru xol de day sëlëb sa xol fóot ko tubb ko def ci leeru boppam gi def ci xetuk boppam gi fi na xasida yi Sëriñ Tuubaa yi yow mi koy jàng bokk na ci li muy def ci yow mooy da nga yor xetuk sëriñ bi yor leeruk sëriñ bi te ni ko xamoon sëriñ bi dëgg bu toogee ku jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi da ngay gis leeruk Sëriñ Tuubaa gi mu koy yëg ci moom te ni ko xamoon Sëriñ Tuubaa dëgg laa wax baa muy digg ci ay nett yu wér na sëñ bi meloon te ni boo gisee murid bu jàng xasida te sellal ko ba mu ne ci lubbam ne ci deretam boo toogee murid boobu da ngay yëg xetuk Sëriñ Tuubaa gi ma lay xeeñ ci moom loolu xasida yi Sëriñ Bàmba yi da koy def léegi nag xasida yi Sëriñ Tuubaa yi day fóot sa xol ba mu set bu sa xol setee fépp fu lu bon daan jaar da nga daan fa dem mu dox sa digganteeg loolu xàcc la fa ba nga set xëcc la ñoddi la mooy li ma waxoon léegi mooy loxob yàlla ci kaw suuf léegi nag bu fexee ba mënutoo dem def dara lu bon mu tënk la ci ab jaamu yàlla am na ñoo xam ni 8 heures dañuy tàmbali di jàng xasida 8 heures dañuy tàmbali di jàng xasida di ko jàng xasida yi ñu baaxoo jàng ay mawaahibu ay tafsir ay wala xasida yi wala xasida boo xam ne yoo xam ni ñetti xasida wala ñeenti xasida yoo xam ne baaxoon nga di ko jàng diggante 8 heures ba 10 heures wala 11 heures wala xeet yooyu léegi nag xasida yi day dem ba maanaam da la ciy dolli daal leneen da ngay dem ba xasida yi da nga koy xeeb sax far waaw da ngay dem ba da nga ci bëgg a dolli woon yeneen xasida nga xam da ngay teg sa bopp ak beneen liggéey boo xam ne yow doo ko def sax ak coono waaye liggéey Sëriñ Tuubaa nga ciy dugg loolu xasida yi Sëriñ Bàmba yi da koy def waaw day dem it bopp day fóot sa xol loolu daal man intéressé na ma ci moom xasida yi day dem ba day fóot sa xol ba mu set wecc doo yéeneti kenn lu bon doo waxati kenn lu bon doo jëwati kenn maanaam fi ne jëwkat yi ngay gis yëpp duñ jàng xasida gaa yi nga gis ñuy jëw di yàq seen nawle di toog ci mbedd yi di fa gaaram place ku fa romb ñu wax ci yow ñooñu duñ jàngkati xasida xasida képp ku koy jàng doo wax lu bon xasida képp ku koy jàng doo dox fu bon xasida ku koy jàng doo xeeb kenn xasida ku koy jàng doo yàq derb kenn te léegi li xew mooy di xas ku la gën di saaga ku la gën di fontoo ku la man fuuf loolu li koy def nag mooy ñàkk jàng xasida moo koy def waaye xasida moom boo koy jàng dana fexe ba doo doxati ci lu bon dana fexe ba fóot sa xol dana fexe ba tënk la ci Sëriñ Tuubaa nga yem ci moom kon loolu xasida dana ko def te xasida yi képp koy jàng li nga bëgg àddina danga ko am gis nga yii gars yi daw di wuti muy àddina ay yëre yu rafet ay kër yu rafet ay téléphones yu cher affaire yooyu yii daw di wuti wallahi wa rabbul kaaba musarraf boo toogee te féetiwoo xasida yi di ko jàng lépp lu jaam ñi daw di wuti Sëriñ Tuubaa la koy ñoddil ba mu jege la xoolal gars yi jàng xasida te sellal ko rek te ne ci sëñ bi ne bu wér laa wax lépp lu jaam ñi daw di ko wuti Sëriñ Tuubaa leen koy womatal jox leen loolu xasida yi Sëriñ Bàmba yee koy def kon maa ngi soññu ñëpp ci ñu xam ne xasida mooy loxo bi yàlla ci kaw suuf xasida mooy mbóotum yàlla bi nga xamante ni ci Sëriñ Tuubaa la ko def ko ci xasida bi kon nañ ci sax addina nañ ci sax ba keroog ñuy dugg ci biir bàmmeel waaw nañ ci sax buñ ci saxee liñ bëgg lépp danañ ko am waaw nañ ci sax bu wér a wér waaw loolu daal maa ngi koy wax ñëpp waaw macha allah sëñ bi am na solo lool comme ni nga ko waxee rek kon ceexital yi nga xamante ne ni xasida yi da koy def ci murid bi bokk na ci lim ci wax maanaam yar gi nga xamante da koy yar waaye tamit fexe ba seexloo ko lépp lu bon des fois da ngay gis koo xamante ni maanaam bu nga ko xamante ci weneen melokaan ay at nga gisaat ko ni waaye xanaa kii du kama xamoon da fekk na sa xasida yi moo jaaral moom foofu da ngay gis ni sax ñoom da koy jàng da ngay gis ñenn ñi dañ leen di tooñe naan diw de léegi day maaraalu wala nangam ak nangam ngir xole nu weegi yar yeeg teggin loolu yàgg naa ko wax mooy da ngay gis ko xam day jàng xasida yi waaye day dem ba yàgg mel ne dafa am ñu taxaw bëgg imposé di wax ni kii kat day sëriñ lu wala day mbàkkelu wala day seexlu léegi loo bëgg muy jàng xasida yi di soli jën loolu nga bëgg wala muy jàng xasida yi di wati dabala wala di cant loolu nga bëgg murid yëpp lañ bañ képp kuy jàng xasida yi da nga war a baax képp kuy jàng xasida yi da nga war a sell képp kuy jàng xasida yi da nga war a sol lu rafet ñu téye nga fonk sa liggéey jàng xasida téewuta liggéey borom daaru daan wax ne borom daaru mooti daan wax naan ku dul liggéey du am dara ku amul dara du toog
te ku toogu du mën a jaamu yàlla ku jéemut yàlla dem sawara waaw waaye yii xew moom kenn mësu koo gis kenn mësu koo gis da ngay gis ko xam day jàng xasida yi ay nit toog fee naan dafa góob wala daa yëg boppam wala day sol ay juróomi yi rek yére yi muy sol nangam léegi loo bëgg muy soli tubéy gàtt dox ci mbedd yi loo bëgg mu ñàkk warmaal boppam loolu nga bëgg képp ku jàng xasida li may digal mooy yére boo am bu rafet sol ko parfois bu neex boo am xeeñoo ko te bu ci yëg dara nag la nga sol bu ci yëg dara la nga xeeñ bu ci yëg dara la nga kaalew bu ci yëg dara fexeel ba lépp ngay dund Sëñ Tuubaa te jàpp ni dund gi ngay dund Sëñ Tuubaa moo la may loolu waaw ndax nag gis nga fi ba tey koo xam ne foo ko fekk ay sagar lay sol te xol ba boo ko xooloon ëdd kese ca ne nga gis koo xam ne foo ko fekk day sanc bëgg boppam lool te saa boo xoolee xol bi gis ci yàlla yi kese loolu am na fi am na ku ma si ñëw ci Sëñ Tuubaa ci mag ñi xam naa ko bu wér mu ñëw ci Sëñ Tuubaa daal di sol ay dëbb daaxe yoo xam ne yu tilim la mu ñëw ci sëriñ bi mu dikkee ci sëriñ bi ci njaareem daal di ne groupe sol yëre yu taq yu dëbb daaxe daal di ñëw ba ci suuf mu nuyu Sëñ Tuubaa mbokk loxoom Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa da ko simmil sa yëre yu tilim yi te dem sol yëre yu set te bàyyi si bëgg a nekk te Sëñ Tuubaa am na mag nga ko fooxaan waaw kon kuy jàng xasida yi maa ngi digal loo am lu rafet nga sol ko loo am lu baax yéene ko sa bopp te képp koo gis nga yéene ko jàmm te bañ am xaj ak seer ak kenn te buñ tal kenn kuy wax ci Sëñ Tuubaa dara buñ tal kenn kuy wax ci xasida yi dara buñ tal kenn kuy wax ci neen Sëñ Tuubaa dara nañ fexe daal ba wagaral ko xasidaay mii am jom jooju jom mi wagaral ko xasidaay mii te di ko dund macha allah sëñ bi yaakaar naa ne am na solo lool comme ni mu ko waxee rek kon yéen ñi nga xamante ni yàlla taw fee xel na leen ngeen di dund xasida yi waxi commentaire yi bu leen ko bàyyi xel di ko daa kok wala day maara la wala yaakaar naa waxi yàq la rek bu leen yóbbee ngeen complexe wala ngeen def noo xamante ni kat dana waral ñoom ñi bàyyi seen wax jooju noonu te xam ne xëy na ñoom da nga leen a raw bu yàgg te yëguñu ko xëy na loola waral ñuy wax. waaw tey ba ci des mooy da ngay gis ñoo xam ne dañuy yor melo murit ba yàgg melo murit boobu dafa mel ne dañ koy soppi ci ñoom ñu dem ba yàgg soppi sol gi ñu daan sol ngir ay nit ñu naan leen da ngeen a gokk wala da ngeen a kook ñu dem bay sol yeneen yére ay costume ak yaakaar noonu tudd yooyu dañ tàmbalee waata sol te sëñ bi ku jëngut xasida képp ku koy jàng te mën laa defar looy jàng xasida képp kuy jàng xasida te na nga meloon njëkk dara soppeeku ko ci soppeeku wu ci nooy jàng xasida sëñ bi kuy jàng xasida kay faaw nga yor melokaanu murit waaye kay yi di waay rek gisoo fi koo xam ni Wally Seck lay toppandoo ba fépp fu mu jën ñu naan ko Wally xam nga lu ko waral mooy dafa toppandoo Wally ci melokaanam ya ak colin wax ak wat ya ba nuru ko ba képp ku ko gis sa xel dem ci Wally gisoo fi koo xam ne mbërum lamb lay roy Boy Niang 2 maa ngi ko fi gis di ko dégg dafa roy Boy Niang mi bëree Boy Niang 1 la roy bañ koy wax Boy Niang 2 ci watin wi ak solin wi ak bàkk bi loolu la jël copier ko ba nuru ko ba képp ko gis sax xel du dem ci kenn ku dul Boy Niang Modou Lo mii di bëri gis nga ñoo xamante ni dañ koo roy lo ba bañ leen koy dàkkantale léegi kon lan moo tax booy jàng xasida yi wala nga nekk ci daara di jàng wala nga bëgg lu baax lan moo tax képp ku la gis du yëg ci yow leeru yàlla gi lan moo tax ku la gis du yëg ci yow leeru Sëñ Tuubaa gi léegi lan moo tax képp ku la gis du yëg ni am murit nga li ko waral mooy loolu xasida yi moo koy def waaye nag léegi dafa am ñoo xam dañoo dem ba complexe muy dañoo rus sox sol ab bolok di romb kenn am ñoo xam ne rus nañoo sol bolok romb ab xadar bu toog am na ñoo xam ne rus nañoo sol bolok dem Dakar romb ay nit baa ñu dem Thiès romb aw nit la ko waral mooy complexe nañ ku naan lii lan moo tax nga sol lii wala lan moo tax nga sol lii léegi loolu bu ko kenn bàyyi xel ndax ku ci nekk yaa ngi ca la nga nekk de ñun ñoo ngi ci liñ ne te xam naa ne liñ ne moo gën te billahi wallahi watallahi barki Cheikh Ahmadou Bamba lii ñu nekk Sëñ Tuubaa dañu ci fekk ak loo xam ne xoolal sëñ Bay Jaxate dafa ko wax ne ko ñun ñoo ngi lay moya moy te yow yaa ngi nuy maya may ak may ku koy foye ak moy kenn jotul sa kem macha allah kon suñu am solo lool kon ñu bàyyi waat ci xel bu baax a baax wàññi complexe bi te it xam ni loolu moom mënul ñàkk xasida yi moom ki koy jàng ak ki ko dul jàng moom xalaat kulli xaalin duñ mën a yam kon loolu maa ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax te it ñi gën cee jàppaat bu baax a baax ndax Sëñ Muntaxa wax na ko fii ñëpp dégg waaw
xasida yi rek lan mën a xamee sëriñ bi kon yaakaar naa ni murit mënul ñàkk lool ndaxte ñun yàlla tawfeex la ni gisuñu jëmmi sëñ bi maanaam ci saaxir te it leen rek lan mën a jàpp te xam ne buñ ci jàppee li sëriñ bi bëgg ci ñun dina ko am muy xasida yi kon daal ñun leen ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te it lépp rek ñu koy def ngir yàlla te def ko ak jaamu yàlla te it maanaam bañ di ko wutee adduna wala bañ di ko wutee daraja kon xam naa ni dañuy wàcce foofu kàddu yi rek bu ko defee daal jox sëriñ bi mu tàggatoo ginnaaw ba nga xamante ni sant nañ ko bu baax a baax ci yaatal gi ñu yaatal te it wax dëgg fi yàlla kon xam na ne amul jot waaye tamit lépp rek maanaam mu bëgg a jariñ taalibe rek moo waral mu bàyyi léppam ngir nangul ñu émission bi kon suñu Moustapha am nañ mbégte lool di leen ñaanal bu baax a baax li nga xamante ni bëgg nga ko ak li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey li sëriñ bi suñ borom fekk fay la ci lu kawe sa njort baak Cheikhul Khadim gërëmal sëriñ bi ngay sàkku tamit suñ borom maanaam may la ko nga am ci lu kawe sa njort wax dëgg fi yàlla li nga ko waxee rek suñu xamante yëggul waaye man la xamee ba léegi daal yëgal ni maanaam sopp na la loolu daal ngir jëmmi sëriñ bi rek ngir yow da ngay dund sëriñ bi te it képp koo xamante ni jaxasoo ak yow maanaam loolu rek lay mën a seere ci yow kon suñu Moustapha daal xam naa ni sant nan bu baax a baax waaye tamit ni ma ko waxee woon rek moom mi nga xamante ni moom lañ seqoon ak jotaay bi di leer ci sëriñ Modou Kara ibnu sëriñ Bassirou Aslo ibnu sëriñ Modou Awa Balla ibnu borom Daarul Muxti kon yaakaar naa ni li mu fi wax lu ñuy jàppale doon ndax kat maamam borom xam-xam la woon yaakaar naa ne sëñ bi moom la ko dénkoon kon yaakaar naa ne moom mi tey bu ñu waxtaanee la ci loolu suñu xel war na cee daal bu baax a baax kon dañuy yëkkati foofu jotaay bi rek jox ko ma daal di tàggatoo su ko defee ñii dig wax leen dig daje ci yeneen jotaay incha allah kon suñ bu ko defee nga tàggatoo mbokki teel bi nga xam ñoo ci doon topp rek bu ko defee ñu yëkkati jotaay. waaw kay sëñ Modou. ñoo ngi lay sant bu baax. di bég lool ci émission bi. te ñaan liñ fi wax mu néew mu bari. sëñ bi lépp loo xamee ci ne wax nañ ko fi mu am njariñ. daanaka suñ Tuubaa tasaare ci mboolem jaamam ñi. mboolem wax nañ fi dara it loo xam ne. dara amu ci njariñ. ñoo ngi ñaan sëñ bi sàppi ko aw yiw. sànni ko ci jaamam ñi. ñoo ngi koy dagaan te di ko ñaan. li ma ci bëggoon a dolli. balaa ñoo dagg émission bi. mooy ñu gën a góorgóorlu. lépp luñ gis ñu gis ci suñ borom. may faral di wax ni fa kullu man raa si wallahi ahad fi kulli shay'in fa huwa murtadun jihad. Sëñ Tuubaa nee na lépp looy gis te gisoo ci sa borom da nga am murtad. sa kaasu ndox bi nga yor boo ci yëgul sa borom rek murtad nga. sa kayitu téeméer bi nga yor boo ci yëgul sa borom rek murtad nga. te yow jàmm bi lépp looy janoon sa borom kott nga ci war a gis. fii kulli shay'in moom dara génn ci lépp ngi ci loolu. kon noo ngi dagaan di ñaan dañ fexe ba lépp lu ñu gis ñu gis suñu borom. lépp lu nekk it ñu necc te xam ni suñu borom a nga ca. ndax suñu borom waxtu wu ne moo ngi wax ak jàmm bi ci li muy dégg ak li muy gis. waxtu wu nekk yàlla ngi ciy wax ak jàmm ba ci sa soxna yàlla ngi ciy wax ak yow. waaye lan moo la mën a xamal ni di wax yàlla li ci yow. loolu ak dund lay laaj. te yàlla wax na ba tey allahu kullu maxluqin bi saatihi. yàlla dañut ci dara. yàlla dañut ci dara sëñ bi sëñ Modou sa micro bi mësul di yàlla waaye mësta dañ di yàlla. sa micro bi mësul di yàlla waaye mësta dañ di yàlla. yàlla fekk mënoo koo def jëmm nii di ko gis nii mënoo koo dàq ci dara lu mu bind. mënoo koo génn it ci dara lu mu bind. mënoo ko mënta ne ndax yàlla day ne ci lépp. yàlla day gis ci bët. yàlla day wax yàlla day dégg ci nopp. yàlla day wax ci làmmiñ. waaye luy déggub yàlla ci yow luy wax yàlla ci yow luy jëmm yàlla ci yow loolu ak xam lay laaj ak dund lay laaj. ak dund lay laaj ak xam lay laaj. ndax dafa am loo xam ne jaam bi dana ko janoog yàlla. jaam bi dana janoog yàlla waaye janoo gi janoog yàlla janoo googu janoo xol la.
xam naa daal liñ bëgg a wax lépp mel na du xaj ci benn jotaay bi waaye wax naa ba tey it nee naa yonente bi sax alayhi salaatu wasalaam keroog bi mu rañaanee màkk te yàlla yebal Seydina Jibril ak albura xam naa su ma tënkeeloo rek dañu mën a tëj émission bi nee na yàlla nee naa yonente bi keroog ba yàlla yebale Seydina Jibril mu ànd ak albara ñëw Makkatal Mukarram jël yonente bi ñu départ keroog bi ñu ñëwee ba taxaw Siratul Muntaxa ba taxaw Baytul Maqdis jàll ñu Siratul Muntaxa wax naa ba tey nee na Sidratul Muntaxa mooy daytul góor yàlla yi ci ne Sidratul Muntaxa suñu borom da koo sàkk ba pare tuddi ko ak Sidratul Muntaxa noonu sax la tudd mooy daytul góor yàlla yi mooy jéemug yamoo gi nga xam ne fi lañ yamale mbir mbindeef yëpp muy juróom-ñaareelu asamaan muy ak Sidratul Muntaxa yàlla sàkkat juróom-ñaareelu suuf tuddi ko taxta sara léegi nag ak Sidratul Muntaxa keroog bi nga xamante ni yonente bi taxaw na fa Seydina Jibril dafa wax suñu borom dafa wax yonente bi mënut maa jàll su ma jàllee nag ni kawar di lakkee ci ab taal na ko raw laay lakke te yow da ngaa war a jàll ne ko fii lañ ma déer mënatu maa dem wax nañ yonente bi benn saaru niiru leer moo ko fekk fu mu ne rëf-rëf moo ko fekk yóbbu ko suñu borom te wax nañ diggante Makka ba Sidratul Muntaxa dox juróom-ñaar fukki at la diggante Sidratul Muntaxa ba ni muy àggee wuy ji suñu borom wax nañu diggante boobu bu dee saaxir nii moo gën a gàtt waaye bu dee ci baatin bi moo gën a gudd moo gën a yàgg wax nañ yonente bi mu àggee ba janoog suñu borom xam nga yonente bi mu taxee Sidratul Muntaxa suñu borom daf koo rey yonente bi mu taxee Sidratul Muntaxa rek suñu borom daf koo rey mu juddwaat ci xaqiqatul muhammadiya bu mu juddee ci xaqiqatul muhammadiya suñu borom daf koo tàbbal ci jëmm ni cëram ni sa cër bi ne bëtu ko fa dara nga xam ni summa danaa fatadalla fakkaana xaaba xawsayni xaw xaddinee keroog suñu borom dafa jël yonent bi dugg ko ci jëm nit cëram mu dutu ko fa dara nga xam ni yonent bi keroog laataa muy janoog sama borom dafa ko wax ne ko sippil njaam gi yonent bi ne ko mënuma loolu ñu ngi koy defee mu ne ko jëlal ndox sànni ci ndox jëlal ngelaw sànni ci ngelaw mu sippi njaam gi mu ne ko lépp loo nuróog ab jaam rek faaw mu sippi ko ndax kallaa innahum an rabbihim la mahjuubuun am na ñoo xam ne kiraay mooy dox seen diggante seen borom waxaat ni wujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naasira am na ñoo xam ne dañuy gis yàlla ci bëti bopp yi waaye bi yonent bi àggee foofu ba yàlla sippi njaam gi dafa muri wujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naasira leerug yàlla gi keroog moo gis yàlla keroog yàlla leer ga gam sàkk yonent bi ba taxu bind ñëpp moo janoog moom ndax yàlla ak leer kott koy gis am na sax ñu ne yàlla yonent bi jegee na ko fa jegee goo xam ni dafa mel ne yonent bi dafa jël dënnam yàlla dafa jël dënnam durub ci dënn yonent bi am na borom xam-xam yoo wax loolu am na ñoo xam loolu lañu wax nee nañ yàlla dafa jël am dënnam durub ci dënn yonent bi mën a déedéet doo ko firi yàlla muy am dënn bay teganteeg ab jaamam dënn doo ko firi it yàlla muy janoog ab jaamam yàlla saa bu digg ñu ne janoon ak jaam bi ñaar la fay lenn kot la bu janoo di am ñaar la fay lenn kot la jaam bi yow jaam bi da ngay dàq yàlla nekk ci biir wala yàlla laxaw ci sa biir nga yàlla mu sotti léegi nag doo ko firee ne yàlla dafa am dënn ba koy teganteeg ab jaamam doo ko firee noonu da nga naan yonent yi bi mu taxee Sidratul Muntaxa ba suñu borom ray ko ba mu janoo moom te janoo gu njëkk ga da nga naan booba yàlla jox na fa yonent bi xam-xam yi dënn loolu noonu lañ koy firee danaa yonent bi yàlla jox na fa xam-xam yi dënn yoo xam ne ak digg attanu ko ak xam mënta xam ba xam loolu xel mënta xalam ba xam loolu ab jaam mënta fekkuru mënta def tafakkur ba xam loolu waaye nag yàlla jox na fa yonent bi xam-xam yi dënn yoo xam ne ci xol dong la xaj yàlla jox na fa yonent bi xam-xam yoo xam ne ci dënn dong la xaj noonu lañ koy firee waaye doone yonent bi janoon ak boromam ba mel ne yàlla dafa jël dënn teg ko ci dënn bi yonent bi yàlla du fi ne jaam bi ne fi waaye yàlla mooy laxo ci jaam bi di xool boppam di gis boppam yow jaam bi ngay xool yàlla di gis yàlla yow jaam bi ngay xool yàlla di gis yàlla yàlla di la xool mel ne daa jëlub seet dëpp ko boppam di la xool di gis boppam waaw moo tax yooyu it mat a xam mat a bàyyi xel parce que yàlla day dem ba seey ci ab jaamam xam nga yàlla keroog bi Iblis suñu borom ne ko sujjóotal Adama Iblis bi ko suñu borom waxee sujjóotal Adama usjudu li Adama fala sajadu ila Iblisa aba bi ko yàlla waxee sujjóotal Adama Iblis day xool Adama di gis nit gi Adama yéeg yi lay gis te gisul coobare yàlla ji ci Adama
te yàlla ginnaaw tudd na sujjóot yàlla ginnaaw tudd na sujjóot ci Adama leer ngay tax ñu sujjóotal Adama mbóot may tax ñu sujjóotal Adama keroog yàlla def na ko ci Adama keroog bu doon sujjóotal dara loolu Adama ndax yàlla tudd na sujjóot léegi nag ba yàlla tëkkoo Iblis muy daw ca xel woowa rek ca xel woowa nga xam ni yàlla génne na Iblis ci nguuram gi dàq ko mere ko ngir defal lii mu lànk booba rek ci la Sëñ Tuubaa bind xasida moo tax fii may wax ak yow Sëñ Tuubaa saa bu dee bind rek ba fii may wax ak yow dafa mel ne Sëñ Tuubaa day tëju fenn mool génne ba fii may wax ak yow Iblis ñëw mbindum Sëñ Tuubaa ndax ca leer gu jafale gu njëkk ga leer gu tàng ga gu yàgg ga ci la Sëñ Tuubaa tànk xasidaam yi ci la Sëñ Tuubaa tànk mbootum xasidaam yi xam nga Iblis dafa wax ne wala tajidu aksarahum saakirin ndax sama borom na ko ca jaam ñi danaa fexe ba duñ sant Sëñ Tuubaa xam ne yàlla sant ko gënal Sëñ Tuubaa daa xam ne yàlla sant ko gënal mu ne billahi lasi laa ilaha illa hu laa ilaha illa allah al alimul al karim xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakkanaati maha sayyidina Muhammad xam na ni sant ko gënal moo tax mu dugal ko foofu moo tax kon li ñu war a def rek mooy xam ne yàlla day wax ci lépp di dégg ci lépp di gis ci lépp ne fépp waaye nag nañ dund suñu borom mooy tax ñu àgg foofu kon nañ ba taxawlu foofu di ñaan sëriñ bi tëbb nu kattan xam naa mbiru maxarifa bi sax sëñ Modou xam naa insha allahu rabbi mbiru maxrifatu billahi dina ci def ay yaatal so yàlla mbiru xam yàlla wan yoon la jàmm bi jaar ba xam yàlla ak yoonu góor yàlla yi ak jàmm bi bëgg am yàlla am ku jàppandi wan yoon lay jaar ba am yàlla am ku jàppandi nan lay def ba xam yàlla dëgg du ko dàq ci dara loolu moom incha allah war nañ cee def ab thème bu yaatu waaw loolu moom incha allah rabbi na ko ñëpp bàyyi xel kon xam naa ñoo ngi yemale foofu kàddu yi di ñaanal daal Sëñ Modou suñu borom defal la sa bëgg lépp ak sag namu lépp barke Cheikh Ahmadul Khadim di ñaanal képp koo xam ne moo ngi doon teewlu rek suñu borom defal ko ak bëggam defal ko ak namam di ñaanal si Ahmadou Kara mi nga xam ne ci makkaanam lañ ne di fi defee lii ñu koy ñaanal sëriñ bi yàggal ko fi ci Ahmadou Kara moom sëriñ Basiru moom sëriñ mu daw Balla mooy xalifa sëriñ Basiru moom sëriñ mu daw Balla moom maam Cerno noo koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yim naal bukku liggéeyal maam ja sëriñ mu daw Balla mu defee ko ni mu ko bëgg te ànd ko nun tali bi yëpp noo koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi ba noonu tam liñ ko yéene te nësal ko bëgg koo defal suñu borom kattanal na ko wéral nu bañ àggale ko defal ko noo koy ñaanal baax di ko ñaanal bu baax di ko ñaanal baax noo koy ñaanal bu wér-wér si Ahmadou Kara noo koy ñaanal baax mu yàgg fi lool ànd wér kon noo ngi yemal foofu kàddu yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp mawaahibu laa tatanaaha wasalaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah jërëjëf suñu soxla di wax ni am na mbégte lool ci waxtaanu xam-xame wi ko ñaanal bu baax a baax rek waaye tamit li wax rek doole ñaanalaat bu baax a baax wuy juróom muy Cheikh Ahmadou Kara di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom bàyyi ko fi te feeñal kéemaanu gudd fan ci jëmmal waaye tamit bàyyi ko moom ñi nga xamante ne ay leeram ba yéen yéen am seen wajur suñu borom sottal lépp seen wajur tamit yéen ñi am ci suñu borom sottal lépp kon daal xam naa ne dañ leen a jox dig daje rek semaine bi ñu jëm rek soo yàlla bu ko defee ñu ñëw waxtaanee ci li nga xamante ni moom la tëjee muy jaam bi nan lay def ba xam yàlla incha allah loolu tomb la boo xamante xëjul si benn jotaay moo tax kon xam naa ni dañuy wax li duuf ci nag bi xëjul si cin li xam naa dañ leen a jox dig daje rek di tàggatoo ak yéen di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu